طبيبي قريب هل سقامي تسمع mbokki internet info 228 du Sénégal mbokk yéen yi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen site internet bi léegi naaw loolee ñi àddu wax ci turu étudiant bi mi ngi wuyoo ci Sa Diallo Mballo moom nag ma nga fekk baax fële ca Kolda ma ngi doon jànge ca daara ju mag jëlee yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom nag ñi ngi ko fekk ci benn ab chambre boo xam ne moom fa la féete woon mu daal di faatu tey jii ci suba ginnaaw message loo xam ne génne woon nañ ko ñu bari taxoon ñu gëm ko surtout ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaaleem nee nañ nag mbir mi mënuñu woon gëm bi fi mu toll nii biñ defee ay gëstu ak i leeral génnaan nañ di baaloo ko jéggalu ne mbir mi nag daf leen jële woon kaw ba mënuñu woon gëm ak faatoom ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ci seen bët lañ mën a gëm lu ni mel fi mu toll nii ña ngi ko jël di ko yóbbu ca margo bu hôpital Abass Ndao sax mbokkam yooyu génnoon di baalu àq kay jéggalu ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon nañ ko di ko wax ne ñi ngir lan ñi daal di gëstu ak i leeral ba am ak leeral yu leer ba soog di leen ko mën a wax ñoom nag gannaaw bi nga xamee ne teg nañ ci seen bët lañ mën a soog gis mbir mile